Thiénaba TV sunu yëf la kon ñoo koy bokk taxaw. mbokk ngir daray Thiénaba TV du la rëcc bësal abonné bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am. xadal xalbu min ahdi shababi duyunahu xadal xalbu min ahdi shababi duyunahu. mooy sunu waajur yi nga xamante ni ñoo ñu meññi te bàyyi ñu fi dem barsàq te ka ca jiitu mooy sunu maam Birane Cissé rahmatullahi alayhi ak njabootam gi fi bàyyi woon ñépp mënuñoo lim ñépp waaye ñi nga xamante ne ni moom la joxoon daara ji te ka ca jiitu mooy sunu maam Boubacar Cissé rahmatullahi alayhi moom moo sosoon daara ji di ko doxal ba télé yëkkati ko teg ko ci loxob sunu pap Alaaji Taala Cissé sunu pap Alaaji Taala yëkkati ko teg ko ci loxob sunu baay Coon Cissé rahmatullahi alayhi mu jël daara ji di ko doxal ñun ñii ñépp jaar nañ ci daaraam ñuy dunde loolu ba jamono ñëw télé ñëw daara ji meloon na lu taxaw waaye booba ndakate woo programme yàlla du faussé bi nga xamante ni nii dem na ba jamono ñëw yàlla bëgg a dundalaat daara ji yàlla ci mbaaxam wanale ko ku ñuy wax oustaz Sall pour mu bëgg a dundalaat daara ji ndax booba xale yi màgg guñu ay tout tànk lañu woon waaye daara dafa am nu muy doxe muy nam na bi di jël alalam jël sëriñu daara jël njaboot gi di jox leen ko di fayal ñépp di fay sëñ daara bi loolu di dox ba yàlla dogal ñaan nga nangu mu jël Mouhamed Cissé yóbbu ko daara judul daara ju nekk Thiénaba fu ne mu jaarale ko fa ndax booba ñaan nga nangu woon na te force daara ji taxaw Mouhamed fu ne mu dem fa jànge fu nekk ba yàlla dogal mu dem ba la mu doon ñaan yàlla nangu ko Mouhamed Cissé dellu soit Thiénaba mu jëlaat ko dugal ko ci biir daara ji mu àggale àll waam ci Oustaz Sall ba lu bare Oustaz Sall xamal ko bi nga xamante ni dem na ba la li yàlla di dogal mu dogal ko Mouhamed Cissé jël daara ji booba gone la waaye gone ak ku yàlla dimbali mën nañoo ànd Mouhamed bàyyi coon yàlla dimbali ko ba lim doon soxla ci Mouhamed yàlla xamal ko ni ko dat ba ñëw na mu jël loolu teg ko ci loxo Mouhamed di nam bi ànd kook sunu papa Mamour Cissé rahmatullahi alayhi ñu bokk di doxal daara ji ba nëgëni kon waajur yooyu bala ñoo commencé dara ci ni ñu ko kilifa yi sante woon nañ leen ñaanal yàlla fa ñu nekk ñu ngi ñuy jàkkaarloog ñun yàlla yokk seeni leer yàlla yóbbu leen ci àjjana ya gën a kawe te ñi mu fi bàyyi yàlla teg ci ñoom loxo loolu la ma kilifa yi santoon ñu bëgg leen a ñaanal ba pare nag door a dégg jublu ci liñ fi dajale tey ñu bëgg kenn ku nekk fas yéene ci sa xol
wax auzu billahi mina sheytaani rajim wax ñetti astaghfirullah jàng fatiha jàng fukki lixlaas ak benn julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal sunu waajur yooyu nga xamante ne dañ ñu fee bàyyi dem ba sax te ñoom ñoo waraloon lii tey yàlla jotale leen ci yoolu ñaan bi bala ñu commencé def dara daal loolu ñu ngi ñaan mbooloo mi fi teew ñëpp ñu dimbali ñu ci ñaan googu ñu def ko te mu sell ndax yàlla jóge ci yokk seeni leer yërëm leen te jéggal leen ñu ngi koy ñaan ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah bisimilah ñu jublu ci ñaan gi. tey di dimanche 14 mai 2023 bis bii tey dootu ñëwaat ilaa yawmil xiyaamati moom bis boo xamante ne nii histoire la histoire da koy bind muy sunu kàddu gi ñuy yëkkati ñu di ko yëkkati ci ndigal tey ndigal moom la ñëpp war a wut parce que ku amul ndigal xamoo fay teg sa tànk kon ñu ngi yëkkati sunu kàddu tey ci ndigalul sunu bàyyi Andala Cissé yàlla wéral ko te jox ko aw fanam ci kàddoom ci ndigalam la ñuy yëkkati sunu kàddu mu jox ko sunu bàyyi Ousseynou Cissé mi nga xamante ni li ñuy wax nii lépp moo ñu ko dàq waaye bëgg ñoo sagal bëgg ñoo wax ni ñoo ko bokk moo tax mu ni li ma bëggoon a waxal leen ma ko kon dinañ ko nangu waaye su ci ak njuumte amee mu xam ni matatik doomu aadama rek la waaye lam ci jublu woon mooy ñëpp kontaan ñëpp bég yàlla dimbali ba lu ñu fi wax rek nit ñi mën koo dégg ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew ñëpp di jiital ci nuyoo bi sunu baay Assane Seck bi nga xamante ni tey moo fi toogal Ahmadou Ndak Seck radiyallahu anhu ñu ngi koy nuyu sunu baay mi ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam di ñaan yàlla na yàlla yaatal mbootaayam ba ñu baax ñépp dugg ci biir mbooto mi mu oof ñépp yàlla bàyyi ko fi ba mission bi nga xamante ni moo tax yàlla andi ko fi mu doxal ko ni mu ko bëggee ñu ngi koy nuyu di tog ci nuyoo bi chef de village mi nga xamante ni nii cër bi mu yore tey sunu baay Assane Seck moo ko jox muy borom dëkk bi soo duggee yëpp dëkk nag nuyu kilifa ak dëkk ba nuyu chef de village war caa teg imam ndax ab jullit ak njullitam ci ay condition la ay sart la jàkka suñ ko dee def pour ña fay jullee tax ña fay jullee tam neewuñu kenn ku nekk na ber sa jullit bopp dañoo jël njiit jiital ko maamu wi topp ci ginnaawam muy imaamu ratib kon ñu ngi nuyu imaamu ratib bi nga xamante ni nii mooy imaamu ratibu Thiénaba Seck ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam di nuyu naayib yu topp ci moom yépp bàyyiwuñu kenn ñu ngi nuyu monsieur le préfet Babacar Wade di ko ñaanal yàlla ab yanam yàlla na yàlla woyofal ko ndax yan bu diis la bëggul dara lu ñaaw fu mu toll mi ngi jéem a seet nan lay fexe ba ñi mu jabootee am jàmm te loolu lu am solo la ci kilifa ñu ngi koy ñaanal yàlla
woyefal ab yanam li nga xamante ni moom lañ ko dénk fii moo tax mu ñëw fi yàlla bu ci dara yàqu. ñu ngi nuyu monsieur le maire Alaaji Talla Diagne bi nga xamante ni mooy maire commune Thiénaba faluñu ko yàllaa ko fal kon loolu ko yàlla jox yàlla na ko yàlla dëgëral ba li taxoon mu jël ko mu doxal ko ni ko population bi bëggee. ñu ngi nuyu chef de serre ñu ngi nuyu ki nga xamante ni moom lañ jox wàllu santé bi fii infirmière d'état bi fi nekk. bu naa bu loolu passé ñu ngi nuyu waa Thiénaba yépp bàyyiwuñu kenn. sunu xol sedd na guyu. dama ciy dolli rek commandant de la gendarmerie bu brigade bu Thiénaba Seck ñoo di ko wax monsieur Faye moom tam jàmm rek la bëgg jàmm rek lay woote. nee na ma bëgguma li fi maa ngi fiy nekk kenn ku dëkk Thiénaba yëg ni maa tax mu am problème moo tax mu am gàllankoor moo tax lu ma mën ci jàmm rek am fii dinaa ko def ba loolu tëma waaye sama sañoon kenn ku dëkk Thiénaba du ci sama toogaay ngay am problème bay am leen teel ak yoon dinaa def sama kemt laay kàttan kooku nag wax dëgg yàlla ku ñëw ci dëkk nekk kilifa di ko dimbalee kilifa yi war nañ laa ñaanal kon ñu ngi koy ñaanal yàlla yokk ay garaatam. ñu ngi nuyu waa Thiénaba Seck yépp bàyyiwuñu kenn lii waa ci Mouhamed Cissé rek mënu ko waa Cissé rek mënu ko yéen ñëpp yéen a ci jàpp pour lii résultat bi mën a am tey kon waruñu leen fàtte yàlla bu leen yàlla fàtte seen taxawaay rafet na lool ci ni ngeen ñu jàppale. xam nga ni lii de du benn nit du ñaari nit du ñetti nit mbooloo la moo xamante ni takku moo tax ñu mën koo def kon ni ngeen takkoo jàppale jàppale waa Cissé jàppale waa Thiénaba yàlla na yàlla fay leen yàlla na ngeen nekk ay mag yoo xamante ni lépp luñ doon xaar ci ñoom ci mbaax ak njub yàlla def ci yéen seen taxawaay rafet na lool te xol bu tàlli ngeen ko doon defee ak yéene ak xam ne mbir mi yéene ko moom kon kilifa yi nee na gis nañu leen yàlla fay leen kontaan nañu bu baax ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm ñu ngi sant tund wi nga xamante ni ñoo ñu bokk wër daara ji tund wi ku ne sa njaboot a ngi fi te yaakaar moo leen fi andi akuk cofeel ak kóllëre rek démb yàlla bu yàlla tas seen yaakaar kontaan nañu ci waa Thiénaba Gaar waa Xayba Bal waa Cawaare dinaa lim ndax kilifa yi seen xol dafa sedd waa Touba Gueye waa Kër Magay waa Kër Maysa Njaake waa Daaru Mbooj ak mbooleem li wër Thiénaba yépp kilifa yi neen kontaan nañu ci ni ngeen jàppee daara ji ni ngeen leen jàppalee ni ngeen leen wóoloo ba indi fi seenu njaboot ngir yàlla ak yaakaar ak bëgg ñu def ci seeni doom diine ak alxuraan loolu mënuñu leen koo fay yàlla na yàlla fay leen lépp lu ngeen fi indi yàlla na fi jële xam-xam boo xamante ni bu ngeen doon xaar ci ñoom la ndax yaakaar rek ngeen am ci daara ji ak bëgg daara ji am résultat boo xamante ni ñëpp dinañ ci teg seen bët yàlla na dem ba jur ay université sunu xol sedd na seen taxawaay rafet na Mouhamed kontaan na ay waajuram kontaan nañu njaboot gi kontaan nañu yàlla na yàlla kontaan ci yéen sant nañ bu baax dafa fekk ni sant mënta paase sant ngërëm mënta paase ngërëm waaye kon ñu paase ko yéen yàlla jigéen ñi itam ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm seen taxawaay jigéen ñi Thiénaba Seck yépp bàyyiwuñu kenn gis nañ seen taxawaay Adja Nooy Seck yow mi nga xamante ni yaa jiite njaboot gi jigéen ñi gis nañ sa taxawaay rafet na yàlla fay la. Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous
avant, pendant et après. bokk jërëjëf ci ànd nga ànd ak ñun suñuy programme ngir gën ko mën a wéyal nag daañu sàkku ci yéen ay ndimbal ngir yokk matériel bi ngir liggéey bi gën a jëm ca kanam. kon mbokk ku ci am lépp looy yónnee mën nga koo yónnee ci numéro yi di affiché ci écran bi sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV. وللشيب عهد يبغي أن نسونه